Moxtaaru Seye jugati na tey xamle ci bismihi alhamdulilah di tàmbale. Moxtaaru Seye jugati na tey xamle ci bismihi alhamdulilah di tàmbale. sant Serigne Touba mu man maa taalif te ay waxam kawe lu dee fi taalif. ma xam ne fi jaalibatal maraaqibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi. ahmaduna al qadimi moo ko taalif daa jur rajas la ko woye mooy aarif. juróomi téeméer la yu tag fanweer ci ay bayit am na ñeneen ñu seeru. bay wax ne moog li mu rusul ñoo tolloo am na ñu ëppal booba lim fañ dajaloo. ngeen digloo bismillah. ci way sa sin la ko sëriñ bi taalif moo gën a siiw taarix ba laajal aarif. nawaytu min zalaami xidmatan tasur musaffaan bihi kufiitu maashur wa alihi wa sahbihi shumuus yaa baaqeen xamaa an rumuus laalaat na ko gànnaar itam ba mu koy jox ndawal sëriñ ba balla faali jàng mu dox ba mu ñëwee njaarim itam yokku na ca ab tarjumaan ngir aafiya ma farlu ca saadatan barakatan wa aafiya ma nga ca tarjumaan ja ngir sëñ aafiya salaatuna ala nabi mooy jubloom maa salaamihi bu tax ñii làq koom julli yéene ca biir xasiida gi itam am na ñu naan afdalu la ci ab limam urjuzatan aabidatan lillahi ma alkitaabi wa rasulillahi rajas la wow day jaamu yàlla faw ànd ak téere borom bi daan ne coow daam def ne ab jubloom ci téere bii mooy xidmaal yonent bi lu fees bëtam ya tey te yéene naa at mii ma ne ab liggéey boo xam ne day bëggal yonent tey bañ a géey liggéey bu koy fegal ayaki coona ci barke yonent bi mi doon koog raw na hada wa qasdi xidmatun taqarru aynu nabi biha kama tabarru nawaytu min zanaami xidmatan tasur mushafaan bihi kufiitu maa asur qad rumtu min rabbil baraya xidma liman bi jaayihi kafaani sadma sëriñ bi dellu wax na it yaakaar na ci téere bii doon xaadiman boobu yëg na tey jariñ it ku bëgg a làq ay njariñ ci barke yonent bi mi gën kuñ fii jariñ buur yàlla def na téere bii am barke tey fekk mbugal ci bis bu set fu ñu jekkee sammaytuha jaalibatan maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi sa tarjumaan ju njëkk ja la ñaanal kuy jàng téere bii lu rëy lu mu foogul barkeeg texe ak jàmm feeg foofa nu jëm ñaan na ku koy jàng di am ko fu mu fi jëm ñaan na boroomam di jariñ kuy sopp jaalibatal maraaxibi tey topp ku tax ba nit am na ñaan na boroomam di jariñ kuy sopp jaalibatal maraaxibi tey topp ku tax ba nit am ko na làq ay njariñ ku jël mbiram yëpp ku ca nay am njariñ nee na itam xarafu ne ci téere bi mbégteem yoneen bi la ngëbaat naa téere bi wajal xurufa danni daani sarmada busharatan azimatan li ahmada jaalibatul maraaxi bi day tarbiyax day tarqiyax murit bu ngay mu yóbbu la dafay jubal murit mu aw ca yoon wax dalay defar donte duggoo koo xal wax képp ku koy jàng borom mooy yar la di la xamal yoonam wa gën tay yor la wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara ku koy taxoo maqaamam gaa yu baax ya da nga ko am ba noppi raw ca gaaya xat xuttali bil alifil maqfi yi naylal maqaamaatin ola bi tay mbooleem maqaama yeeg ngërëm yi yëpp ñu ngi ci biir maraaxi bi nan sopp ngërëm lu rëy loola tëwoon ña soobu mi ngi mu dëkkañ ci téere bi nan soobu wa alihi wa sahbihi wal tajali zannazma akbara yan jaxi wa salliman fi l ali wa sahbi maa wa fi tawaali fi l maqaamaati maa ku koy duruus mu lay soril fookat yi di la indil xéewali ak njëriñ yi boo koy duruus mboolem jëf yi yu baax yi mel na yaa ngi koy amal ci kër yi dalay defar dalay faral bàkkaar itam di la setal di def ci yow barke te lay gën a sutal mboolem yu baax yu mag yi ak yooye nu xam xasiida gi moo leen kawe gën a la xam xasiida gi wecc na koor guñ nangu wecc na tam mboolem yu baax yan nangu wajal xilaami yo midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli lah wajal kitaabati kal amali assalihati li yaqut amali wajal li wajhika alkarimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti wajal bi jaayil Mustafa xurufi min adami albururi walmaarufi wajal bihi nazmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi sëriñ bi daa ñaanal ku koy jàng lu rëy dinaa fi wax ay njëriñam ci biiri way képp ku koy jàng borom jéggal ko te tàggatal ko xoli ñoom ñii sam ko ku koy duruus dàqal ko it seytaane muy jublu buur di doon mbégum awtaani ku koy duruus jox ko lu doon ak tànnam yow yàlla buur ba muy saxal ak bëggam kuy jàng ko na nga ko may ay xéewal wala mu koy bind na am loolu jeexul képp ku ko mokkal itam defal ko mboolem la muy mébét wala mu am ko nu mu mën a def ba am ko ngir yonen bi may ko mébét yi muy mbég mi yonen bi sippil ko ay bàkkaar mu doon kuy gën a set tey gën a sut kuy jàng ko nay gën a mat ku koy duruus jéggal ko bépp jamono te noo yalal ko xol yi ñooñ waa jamono wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u dan niraama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min zunubi yaa maali an bijaayihi zanubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atanni kutubu wa hab liman xafidahu aw xassala bi ayi wajin dinnabii amala ku koy duruus may ko itam lam bëgg sóob ko sa yoon wa gën mu am lam bëgg képp ku koy jàng ku dul ko jàng nay ñee ko faw muy sawar ci jàng
wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu xasiida gi dafay jubal murid yi mooy yokku pëstéef bis bu set saagaa yi sunu borom yëkkati na téeréem bi teg ko ca kaw dafay bégal yonen bi nangu na ko càppe na ko sa jëf ya sahabatu rasuli ak seen fas ya nee na borom yëkkati na saa way wi ca kaw li kaw mayaat na ma ngir way wi ñaanal na ci sahaaba yak yeneen yi ñaanal na ci malaaka yeeg jullit yi làq na ci mbootam yu rëy ci biiram dëxëñ na ci luñ mënta xam ci dundam daan na digal taalibe yi mokkal ko da koy wéral di ko tari muy gis ko képp ku daa mokkal itam maraaqi bi daan na la jox mbubbam nga sol ngir buur bi warlu na it nangu ku mokkal téere bii saa buñ ko yooree kimpa xam fa buur bi firnde kewek téere bi doy na sëkk ba mu ko defee sa géej gi ngir lam dëggu na yàlla buur boo ko nangoo na del si ci man keroog nee nañ la toog policier bu tudd Moussa far ko jox suñ mbër ma tooyul farul araf ya leer fa mbër ma mu xam ne lépp nangu na muy sant yàlla borom mi tax mu doon ab jant ba mu nexee gànnaar itam sëñ Balla yónnee fa ay sëfi gëléem ak ndaw la sëriñ ba woolu ndaw la far jébbal ko jaalibatul maraaxi bi mu téye ko daan ne ko boo demee nga jox ko Balla mu jàng ko te wattu ko ngir yàlla ñamay yebal fi moom itam muy jokk ku ñëw na ko sax te lépp yi mokk ba mu jugee di dem sëriñ bi woo ko mu daal di ñëw mu wax ko ngir xamal ko doole xasiida gi mu yor ni mu toll daal ni ko fii ba faa nga jëm foo toll sëg yoo fi romb kuñ fa doon mbugal ci xal baa muy leneen danañ ko bax di ko bégal bu fa ku mel na yow ku baax awaatugul ba romb armeel yi wutal fa muy jawal ba ndaw la ne joseet ba jox ko Balla mu fab ko wattu ko di santaat yàlla digal ko dongaam ya keneen ku jokk ku wattu ko mu wàcce la doo nit ku am na ku ñëw ci moom ne ko damaa bëggoon defaru lool sëriñ bi wan ko woowa yoon ne ko demal sa Balla faali kooku maa ko defar demal faral takkoo ko sëriñ bi ne jaalibatul maraqi bi fii aajilin ka aajilin di raqi bi ku koy durus faw mu am wilaya daan ne ndax am xam ngeen lu dig wilaya mooy loo def mu daal di neex yàlla borom ku koy durus faw nga raw fa say morom am na bisit mu daal di woo sëñ Hamsatu ak yenn mag di leen xamal ay neexmatu wax leen ne ndaw lu ngeen fi am mu daal di të jox leen ko yéen jaalibatu di ko sax du ngeen ci am lu dul la ngeen bëggoon fa moom bu ngeen ñëwee mu def ko ci amul morom wax nañu ne kër gu mu ne duñ fa tuxul pool ku fa faatu dem jinaan ñu koy bégal néeg bu mu ne ku xool ko xool ci néew ba ñu baal ko ngir jëmmi borom ak téere ba nee na ku faatu bàyyi fi jaalibatu ak mandeke duñ ko xisaab bin neexmatu am na ku mas di laaj fa kër imam ba aw tur yàlla Abdou Qadir Kang ba mu jox ko am maraqib bi far wax ko jëmm ngi nii moo gën a tur taxoo ko durus ko day waral ngaraw sa mas gi taxoo ko day waral ngaraw ci rang gi durus ko day dolli mbég ak teraanga di la fegal ayib yi ak ay saaga sëriñ bi moom ñaanal na ca sahaaba yi ñaanal na ca jullit yi ak yonent yi waxfir li kulli muminin wa mumina maxfiratan li kulli xayrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima maxfiratan taxasimuhum min zalama waxfir li kulli moxsinin wa moxsina maxfiratan lahum taqoodul xasana durus maraqiba waral sa mas gi di xencu yoon wa gën di toog ci kër gi durus maraqiba waral murid yi di yokk pëstéef bis bu set ci kër yi day yokku leer di yokku diine tey jubal ku koy taxoo da koy defar di ko xamal xasiida gi tax na ba nun foowatunu defatunu lenn lu bon baaxal nanu jaalibatoo waral ñu sopp sëñ baax di ko dindal ci bis bu set ngir buur baax jaalibatoo tarbiyanu sun kër yi moonu magal def ni murid ci gox yi dëgmal xadimal Moustapha ci xol yi xasiida gi moo mën ci fuuf ci kër yi xasiida gi day tax a sopp Bamba day tax a am ab taaliba fa sëñ ba day yokku yitte day waral ngay gën a gaaw ci jëf lu baax ngay mujj raw kuy jéem a naaw mboot ya ca ne ëpp nanu wallahi ay njariñam nëbb na ko kuy laahi muslu na saytaani ci biir xasiida gi dóor na ko bal te nee na wooy fi kër gi saytaani fi mu ne daa torox ngir téere bi day daw di yuuxu fun fi jàngee téere bi dàq na ko kuréel bu bon ba mu àndal du jëm ci ay réewam araf yee ko lëjël wa bi shaqawati bi shaytaana li gayri ma malaktuhu aw taana yasuuquhu mu ayisan minni al hafiz wa laysa yanxuuni bi kaydin aw lafiz def na ca mbooti basmala ak fatiha def na ca mbooti xawqala ma asbala wansur alayna barakatil basmala wal tugnina an qazwatin bi asbala wansur alayna barakatil fatiha wajal ila an sëriñ bi tam tudd na ca yenn mayam dinu xamal ne faw moom du am morom sunu borom barkel na mboolem yëngoom akub dalam may na ko tey jii ñëpp koom waliya barik fi jamil harakat wasakanaati waj'alnaha barakat waliyakun fil harakati sarmada wasakanaati wa ayaati ahmada nee suñ borom defal na ko ay mbindam di yaatal dënn képp kuy wut xam-xam nee suñ borom jox na ko mboolem may yi def na ko muy tànneef ci gaayu xam yi nee suñ borom da koy ndamoo fagaaya moo koy fegal pexe yi ak caay-caay ya nee suñ borom leeral na léppam faw def na ko muy mbégtem ku baax ne coow nee nay waxam mooy ngeen gi wax fa buur bi ay taalifam dañuy bégal kay buur bi mboolem téere yëpp itam buur yàlla def na ko fi mu ne ci mbindam xat jàlla lépp lu baax mi ngi ci mbindi sëñ bi lépp lu yiw mi ngi ci téere sëñ bi jaalibatu teral na ma yëg naa ko gindi na ma war na ma yoon xam naa ko
tax na ma toog di sant tey góorgóorlu ci jaamu yàlla tey taxaw wakkirlu tax na ba may xeeñtu lu baax ci gox yi tax na ma jug ñu may royaat ci kër yi tax na ma farlu tey durus ci bis bu set tey mën a way di fuglu daam tey gën a set man sant naa sama sëriñ ak sant tax na ma jàppat téere bi tey fent yow nii durus xasida gi del fuglu seexul xadim ci jàng gi tey jublu jàng ko ngir di ca liggéeyal bamba ak wun ngërëm xasida yi ñooy bamba boo koy durus toogal te jublu xibla ànd ak wegu jàppul te xeeñ lu neex la durus koy guddee ca gën ci ab barab bul dog ko boo ko tàmbalee fa sa barab saa boo amee sëriñ bu mat bu lay xamal dee ko ci laaj ndigal mu doon lu lay matal di ko durus ci li ñu takk loola amul benn wàññi itam fa yàlla bu ko suru gi attanee tawfiix la bare bi itam mën na di seet ngir la taxoo ko rek ngir yàlla tey góorgóorlu doyloo sëriñ Tuubaa ànd ak wakiirlu yàlla na nu sax ci téere bii bay genn waay yàlla na ne am ci téere bii lu jombi gaay ku koy durus yàlla na nga am ay xéewal ci bis bu set tey gën a doon ku ñu war maal ku koy durus yàlla na nga ci làq ay mbóot yu xel dëgul bu ëllëgee dee su la fóot ku koy durus yàlla na nga am luy tax nga toog tey gën a sës ci seexunaa tey gën a yëg ku koy durus yàlla na nga am ak gudd fan te làq wér ku lay mënal tey gën a man maa ngi woo murid yi tey ngir sëñ bi ñu maase mooy xasiida yi ngir buur bi xasiida yi ñooy alxuraan ñooy sëñ bi xasiida yi ñoo yëre mbooti sëñ bi ñoo ñuy fegal ñoo ñuy xëccal sun yiw yi ñoo ñuy bégal ci bis bu set ci kër yi ñoo ñuy teral ñoo tax nu soobu yoon wax ñoo gën a gaaw ku dul sëriñ sa yoon wax xasiida yi ñooy mbooti ahmadal qadim lëm nañu mbóot lëm nañ lu rëy ci ay solom murid bu bëgg a dem ci sëñ Tuubaa naa nee ko taxul xasiida yi ndax gaaw naa man sant naa daam ahmadu mooy kenn yàllaa ko def amul morom ci fenn raw na rawaale muy mbir mu tànnee fi jiitu na ñëpp moo teral suñ gaa yi moo wutu yàlla fii fu nun mooy xamle bëggu borom bi moo ñu man moo matale alhamdulillahi ala alqasaidi alhamdulillahi ala alxasaidi man maa ngi sant sab sëriñ alxaaji yàlla na ko suñ defal xadaa alxaaji sëñ xamsatum sëriñ soxay bu yàgg fi di teeta ndaw yi ci mbindum ki jiitu fi Seex Muntaxa yàgg fi loolu bay àggalee naal yi mu naal ñuy fekk fii tey tere la alhamdulillahi ndegem matal naa saa yi ne tey ci way yi man àggal naa xam le maraaqiba taxoon ma jublu ba yi di ngir sama sëriñ bi fuglu yàlla naa ci làq ma yu rëy yuñ foogul làqaale mbooti téere bi tey àggal yàlla naa ci am lu xel dëjul ci barke yàlla naa saxoo jàng ko man ba tekki way wi ma way yàlla na ci sëñ Tuubaa dugal mbooti mindam mu dem fu ne te nuy bégal yàlla nay bégal bur yàlla ak yoneen ba fuñ ko fi jàngee mbaa ñu xool ca bët ba yàlla na xasida yépp maasee sant ci sama way wi may bëggaat tey sant yàlla na ñu maasee seet si ma saa kër gi ànd ak maraaxi bi di sàmm kër gi yàlla na doon lu may fegal nëx-nëx yi tamay fegal caacaay fii sa fay saa bor yi yàlla naa ci làq ay ngërëm yuy jolli ba sama sët yi may toxoo di julli man fu ma téye maraaxi bi yàlla naa am lu xel dëjul ci yiw yi ak ngën gi ngërëm man sant naa xasiida yëpp teenaa ci ñoom bu wér bis naka tey man dogu naa fa sa duruus xasiida yi tey sellal ci bis bu set tey gën a doon kuy àggal man lu ma ñaan yàlla naa ko am ngir sëñ bi barkeb xasiida yi di mbootum sëñ bi amina yaa rabbi bi haq wajika yaa waahidan lay suraamu shibuka muxtaar jugatul taway fi sëriñ ba Hamza jàmbaari borom Touba Cheikhuna mooy Hamza muxtaar jugatil te way fi sëriñ ba Hamza jàmbaari borom Touba Cheikhuna mooy Hamza kii mooy asadul xadimi di teete ndaw yi ci yooni xadim wéttal waa ngi nii Cheikh Hamza sa tubballa ay sa doomi Shuayb bu mbëri ma yaay gaynde gu mag sa jëf yi ko rëy sëñ Hamza sosol nga sëriñ ay jàng yu rëy ci réew mi di jàngale tey defar ay murit yaay Hamza ku jub nga te way ku sell nga lool ku way nga xadiima la ñor bëggal nga sa maam Cheikh Hamza zikër di duruus di julli di woor aw yoon wa sellal nga sa biir jagal nga sa kaw Cheikh Hamza quraani borom nga sax di ca yar xasiida liggéey nga ci lool bëggal na xadiim ci Hamza ndaw yaa ngi duruus di jàng di xam di yëngu joxoñ nga ñu yoon wa niy jëriñoo Cheikh Hamza bu yàgg ba tey nga soobu di wëy ngir buur bi di wut Cheikhuna ba am ko ci tey Cheikh Hamza bu yàgg nga ngoy sëriñ bi la may xéewal yi di bind di way baraw yenn mag Cheikh Hamza bu yàgg nga soobu àgg fa moom ñëwaat fii di gindi ñu yàlla ngay raw faw Hamza tabax ngay daara ci àll tey ba nit ñë dikkal la fa tey nga sax ci lu wér sëñ Hamza yaroog yare rek nga def métier sa tub daam sagal nga murid di sëñ bi fi raw Cheikh Hamza tabey di sa jikko ak fonku xasiida di laabire ay murid yi la sam Cheikh Hamza da ngay tibbi ndab sa kër gi di jox murid yi di xelli kafe di jox gaa yi soow sëñ Hamza nit ñaa ngi la biiw ne ay weñ ngir ngërëm li nga sax ci xadim ma yoo yoon wax sëñ Hamza sa jikkoo di baax le wet fonku murid yi da ngay jox ku mag di jox waaju ndaw sëñ Hamza da ngaa fonk lool sa bàyyi fi woon dégg nañ lool ci say jëf ngir guddi xasiida sëñ Hamza Sëriñ Saalix jëloon nay donga jox la ngir wóolu la lool yaa sell doxin sëñ Hamza xadimu nat bi yàlla na la jox xéewal yi
ci bis bu nu xëy ngay sell di wéy suñu Hamza borom bi ma yàll sëriñ Hamza fan wu gudd doolil ko wéram mu sax ci xadim di Hamza fegal kay tawat ak kuy toog di fas di fecci musal ko ci bët ak làmmiñ yi ak kuy Hamza musal ko ci tooy ak xeeti tawat yi yëpp musal ko ci ay gàllankoor buur Cheikh Hamza buur yàlla ma yàll Cheikh Hamza lu rëy ci ay may doolil ko ci tey ay daara yu rëy muy Hamza faral def ko muy mbégtam yoon wi ñuy sant ci moom ciy jëfam ànd ak di fa ñëw suñu Hamza Cheikh Hamza tibbal ñaanal nu lu rëy dañuy ndaw ñu àgg fa daam ami xéewal fa Hamza wér ak gudd fan ami ndam faw tey sax ci ñindi xadim ñaanal na ko tey Cheikh Hamza loo ñaan loola am ñaanal nu ngërëm ak i mbég ñu bég ñu bég wér gu sax ñu am wér gu sax ak i xéewal Cheikh Hamza loo ñaan loola am ñaanal ñu ngërëm ak i mbég ñu wér gudd fan ami xéewal Cheikh Hamza muxtaar jëlatil sa ndënd bàkki Cheikh Hamzatu mi di góor muxtaar jëlatil sa ndënd bàkki Cheikh Hamzatu mi di góor asadul xadimi gaynde nga sore ngaat bukki njaay yaa di góor Cheikhuna bind na lool ci sëriñ Hamzatu may na ko li bi door xasida di zikar sa kurus alquraani borom moom nga niir bi ni ngay xasida yu nu mool so si bis ngir sëriñ bi la yiir li nga def ci xasida ka rëy tax nga ñuy jàng tey rawi góor Cheikhuna moo la féetale moom ci mbindam na nga woy ba pa door ña fa mbuur yaa waral ñuy duru tey sa sëriñ bi la yiir waa Ndakaaroo ngi ñëw bis bu set soobu nañ ngir sëriñ Hamza góor ña fa Ndar ñoo ngi fëx ñëw fi yow leen teete ñu xam mbindi buur lu Cees xam nañu Hamzatu moo leen teete ci mbindi ka buur dugaloo ñoo ngi nii ñëw nañu ngir sa leer jàll na ba pa door dugaloo ñoo ngi nii ñëw nañu ngir sa leer jàll na ba pa door waa France yaa waral ñuy amal bis yu mag xasida mooy sa muur waa Italie ña ne bitim réew ñëpp a ngay jàng min di ko wóor Europe ak Afrique ak ba Asie ñëpp a xam Hamzatu moo di góor làq nga cër bu dun ci sëriñ bi la may yéege la ngay ka biir Seexuna Muntaxa nee na la fasaleel nu bu wér li nga ngoor yóbbu nu bëgg na noo ànd ak yow ci xasiiday sëriñ bi la yiir jàng ak jàngale mooy sa kee sos nga ay daara ngir jëmi buur mi na noong mun na wir yaa ko sos di fa yar ay murit doo sa xiir mi na noong mun na wir yaa ko sos di fa yar ay murit doo sa xiir sos nga daara ju rëy tudde ko jaaliba mi la def ngeen gi góor am nga tey ay nu yow yaa di mbër kër maam jaara daa fees ak leer topp nga saa way Seexuna jàng ak yére mooy li bi door yàlla ngay làq mbég bis bu set guddal fan na nga wér sori réer yàlla na buur rey ci tey bépp noon buy fexeel Hamzatu mbaamu diir mboolem ñi la gëm yàlla na nuy làq mbég bis bu set rawi góor dogon nag waxtu wi naa fi wax ci sëriñ Hamzatu yëf yu seer dogon nag waxtu wi naa fi wax ci sëriñ Hamzatu yëf yu seer naa taxaw ba ëllëg yàlla naa làq mbég ci bayit yi ma jóor